acca asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet Général TV nuyu nañ leen ziar leen jox leen wàcc waay di leen baalaax te di leen baalaax dañ leen koy defee à chaque fois seen émission débriefing la mardi 10 janvier 2023 leen ko defee à chaque fois deux parties la première partie résultat lamb yi fi jaar la deuxième partie bi ñu dugg yéen ci programme yi am ci week-end bi di ñëw ak ci topp incha allah ki leen koy présenté seen frère la Pape le Général ànd ko équipe Général TV di bégg ñëpp di ziar ñëpp di jaale waaw sunu mbokk yi nga xam ne ñoo wàññi ko ci accident bi fi am métti na lool bilan bi diis na trop mais ndogalu suñu borom la di leen ñaanal ñoom ñi nga xam ne ñoo si ñàkk seen bakkan suñu borom yërëm leen jéggal leen te xare leen aljan ñi nga xam ne ñoo si am ay gaañu suñu borom saafaral leen di siyaar ñëpp di bëggee ñëpp waaw naan ñu yokk prudence bi rek kaw tali bi yokk prudence bi bàyyi xel si li ñuy def doole respect bi tamit am na ci solo dañuy dugg yéen sama gars yi ci résultat yi fi jot am ci week-end bi passé yaatu na yaatuwul comme ni ñu leen ko defee à chaque fois rek aca tout droit ci résultat yi aca ñëw ak yéen ci résultat lamb 5 janvier 2023 jërnda amoon na lamb poids lourd yi nga xam ne mooy Ndiol Saint vainqueur sur Gane bu Mar Fafako poids léger Zidane bu Dionewar moo ko jël ci nga xam ne mooy Yaxadi bu Ngoundiane Zidane Dionewar vainqueur sur Yaxadi Ngoundiane bu ñu jógee jërnda dañuy ñëw Touba Diaglé le 7 janvier 2023 amoon na lamb ñaari drapeau la woon drapeau bu ndaw bi ñu tegaloon ñaari saaku ceeb ak xaalis poids lourd bi 500 000 francs poids lourd bi Babou Bal moo ko jël ci nga xam ne mooy Pa Demba ci fir poids léger Lion Noir Belobe moo ko jël ci Soukne Mala loolu mu ngi xamoon Touba Diaglé 7 janvier 2023 ñu jógee Touba Diaglé dañ jëm yëngale amoon na lamb 7 janvier 2023 Doudou Sané vainqueur sur Pape Maron Sakku xam-xam Doudou Sané le grand retour de Doudou Sané gars yi namoon nañ ko trop amateurs yi namoon nañ ko moom Doudou moo fi jël lamb yëngale bi ci kaw ki nga xam ne mooy Pape Maron Doudou poids léger yi Babou mu ngi dëkk Ngane Ñaar moo jël poids léger ci nga xam ne mooy Monandos rawgadu bi Cheikh Ibra bu Sumloog moo ko jël ci Ngor Ndep Saas Ñaar loolu mu ngi amoon jógee yëngale ba tey dañuy ñëw buj amoon na lamb foofu Ndiol Saint moo jël lamb ci Ndiol Saint moo ko jël ci Mone Fatick poids lourd yi poids léger bi Adi Mbin Ngori moo ko jël ci nga xam ne mooy Mbaye Diouf Mbin Mari Abdoulaye Ndong xaawul moo jël rawgadu yi ci nga xam ne mooy Abdoulaye Diagne Dakar loolu mu ngi amoon buj 7 janvier 2023 tere sama gars yi résultat lamb Sokone 7 janvier 2023 Mamdour Mbassis vainqueur sur Arara Sokone à domicile Gane bu Niodior vainqueur rawgadu sur Giresman bu Sokone loolu mu ngi amoon le 7 janvier 2023 foofu ci Sokone kon 7 janvier dañu ñëw Sexala Kolaan amoon na lamb 7 janvier 2023 poids lourd Ibou Ndiaye Diofior vainqueur Birame Bissine Sène Ibou Ndiaye Diofior moo jël lamb foofu lamb Sexala bi ci Birame Bissine Sène poids léger bi ki xam ne mooy Malta bu Bargny moo ko jël ci original bu Mbel Sob loolu mu ngi amoon 7 janvier 2023 foofu ci Saxala tey rek Nioro 7 janvier 2023 amoon na lamb Alias Diène vainqueur sur Paul bu Nioro Alias Diène moo jël lambu Nioro bi ci nga xam ne mooy Paul bu Nioro Alias dafa daanu Touba Diaglé continuer Nioro jël lambu Mbel Buk Jaxaaw la ne 7 janvier 2023 Modou Jamtéri vainqueur sur Sédiment bu Fam poids lourd poids léger El Hadj Dione vainqueur sur L'Homme Actif loolu mu ngi amoon Mbel Buk foofu ci Jaxaaw Modou Jamtéri moo jël poids lourd yi ci nga xam ne mooy Sédiment bu Fam poids léger El Hadj Dione moo ko jël sur L'Homme Actif 7 janvier 2023 ba tey lambu ko woon 7 janvier 2023 ñaari drapeau la woon poids lourd yi nga xam ne mooy lëkkule bu mbulum moo ko jël ci guy gi gañëk poids léger laadum Dakar rak si fils de Belen Seki moo ko jël ci nga xam ne mooy la Joola loolu mu nga amoon le 7 janvier 2023 foofu ci kaw tey mbapat ndof 7 janvier 2023 foofu tamit gis nañ guy gi jilaas vainqueur sur Pa Moussa Bargny 7 janvier 2023 mbapat ndof bu ñu jógee 7 janvier dañuy ñëw 8 janvier 2023 ñu jógee ko Dakar gars yi amateurs yi namoon nañ ko waan Dakar yi 8 janvier 2023 3 millions de francs CFA la woon ñett drapeau la woon poids lourd yi nga xam ne mooy Doudou Sané le doublé de Doudou Sané week-end lañ ko tuddee quoi le week-end des doublés ki nga xam ne mooy Doudou Sané ñëw doublé waat foofu noonu ginnaaw bi mu jëlee 7 janvier lambu yëngale ñëwaat Dakar 8 janvier 2023 jëlaa lambu ji poids lourd yi si seen kumba poids léger yi nga xam ne mooy Abdoulaye Ndong moo ko jël ci seeni bu Bargny Njombouraas Ndiaga Niaw vainqueur sur Petit Reug Reug Njombouraas Ndiaga Niaw moo jël rawgadu yi ci nga xam ne mooy Petit Reug Reug loolu mu ngi xewoon le 8 janvier 2023 foofu ci terrain Gaal gi 8 janvier 2023 Bassoul Wali Thiang le grand retour de Wali Thiang namoon nañ ko trop Wali moo jël lamb Bassoul bi ci nga xam ne mooy Sangomar bu mu def poids léger yi Assane bu Dionewar moo ko jël ci nga xam ne mooy Batara internet loolu aca ba tey le 8 janvier 2023 lamb Djilor tàmbali woon le 8 waroon jeex keroog lundi mujjuñ koo jeexal lundi mais jeudi lay jeex incha allahu rabi jeudi la poids lourd bi jeex mise poids lourd yi 10 nag lay doon mais poids léger rawgadu poussière poids léger ak poussière bi demoon nañ final ak rawgadu acca dañuy ñëw Djilor poids léger guy gi jilaas vainqueur sur Pa Moussa le doublé de guy gi kon guy gi jël na mbabat ndof 7 janvier daan Pa Moussa Bargny ñëwaat 8 janvier foofu ci Djilor daanaat Pa Moussa Bargny final guy gi jilaas daanaan nañ ko gaay bàyyi xel moo jël poids léger yooyu bu ñëwee si rawgadu bi Ahmed double moteur moo ko jël ci nga xam ne mooy Babou rakk ñoom Ngor Ndangaan la campement
raw gaddu bi wala poussière bi buur bu Djilor moo ko jël ci Grand Mbagnick bu Bettenty loolu moo ngi xewoon le 8 janvier 2023 foofu ci Djilor poids lourd bi jeudi lay jeex jeudi incha allah jeudi Miss poids lourd Djilor fukki nag lay doon incha allah rabbi di leen jox rendez-vous jeudi foofu incha allah. lambu Senghor mooy côté Diouroup foofu tamit amoon na lamb ñu ñëwaat Babou Bal defaat doublé ginnaaw bu mu jëlee Touba Jagle 7 janvier ñëwaat le 8 janvier foofu ci Senghor à domicile mën nañ ne dëkkam la parce que kon Ndanga Senghor benn la moo ko jël ci nga xam ne mooy Pape Moron kon Pape Moron am na ci weekend moom it ñaari final mais ñaari final yëpp dafa daanu Doudou Sané da koo daan yëngale Babou Bal daanaat ko foofu ci Senghor Babou Bal kon am na ñaari drapeau ci weekend bi moo jël lambu Senghor ci nga xam ne mooy Pape Maron poids léger Saliou Sarr moo ko jël ci Xadafi bu Diouroup loolu mu ngi xewoon le 8 janvier 2023 foofu ci Senghor. 8 janvier 2023 ba tey Mbine Farba Kër Farba amoon na lamb Mame Ndour defaat doublé waaw noonu lañ ko tuddee weekend bi le weekend des doublé Mame Ndour moo jëlaat lamb jooju ci nga xam ne mooy arobase Mbaye Marie Mbouloum le 8 janvier 2023 Mbine Farba Mame Ndour Mbassis vainqueur sur arobase Mbouloum kon weekend bi noonu la demee le weekend des doublé Doudou Sané am na si ñaari drapeau samedi dimanche moo jël samedi yëngale jël dimanche terrain gaal gi boo ñëwee ku ci mel ni guy gi jilaas jël na mbapat ndof 7 janvier ñëwaat 8 janvier jël Djilor nga ñëw ci Babouli Ndanga Senghor Babouli Bab Bal jël Touba Jagle 7 janvier jël 8 janvier foofu ci Senghor à domicile boo ñëwee ci nga xam ne mooy Mame Ndour Mbassis Mame Ndour jël na Sokone 7 janvier contre Arara ñëwaat fi nga xam ne mooy Kër Farba jëlaat ko ci kaw arobase 8 janvier kon le week-end des doublés lañ ko tuddee ba tey Pape Maron ci la bokk Pape Maron ñaari final la am dafa tegle ñaari final final lu yëngale Doudou Sane daan ko mu final waat Senghor perte ci kaw Bab Bal kon le week-end des doublés moo nekkoon noonu loolu la ñu indiloon comme résultat lamb sama gars yi yaatu na yaatuwul dañuy jàll yéen tout droit ci programme yi aram ci week-end bi di ñëw ak week-end bi ci topp incha allah rabbi ak sama gars yi tout droit ci programme yi aram ci week-end bi ak week-end bi ci topp incha allah rabbi dañuy njëkk ak yéen fi nga xam ne mooy Sikatrum mooy ginnaaw Kumbal rek si kaw tali bi la avant ngay dugg Ndofane Lakem Sikatrum a ngi foofu mise totale 1 million de francs CFA le 14 janvier 2023 mise bi 1 million de francs CFA lañ leen tegal animation Mbaye ak lu mu lay doon Ousmane Ngom loolu mu ngi war am Sikatrum jógee Sikatrum dañuy ñëw Paracel après Makakawoon la ne si kaw tali boo génnee Makakawoon rek moom ngay jot Paracel 13-14 janvier 2023 mise totale 600 000 de francs CFA mooy mise totale bi animation Fat Ndiaye Baye Fall Babou Faye Ndoubor Paracel 14 janvier 2023 pej bi set jaxaaw ñetti drapeau la le 14 janvier benn fan lay doon raw gàddu bi 80 000 poids léger une tonne ciment ak 15 000 poids lourd bi benn nag ak 31 000 francs CFA pej bi set 14 janvier 2023 poids lourd nag ak 31 000 poids léger une tonne ciment ak 15 000 raw gàddu 80 000 francs ba tey du 13 au 15 Mbétit dëkk di ñoom di jaxaa Mbétit da ngay ñëw Kër Martin jëm Mbétit incha allahu rabbi waaw dëkk ñoom di jaxaa ñoo woote du 13 au 15 incha allahu rabbi acca raw gàddu 150 000 poids léger 250 000 poids lourd bi le 15 700 000 francs CFA Mbétit lay xewee animation Mbayang Loum Paul Faye dëkk ñoom di jaxaa ñoo woote Mbétit du 13 au 15 janvier 2023 incha allah rabbi 15 ba tey janvier 2023 lambu Paraar moo ngi diggante Diouroup ak Njongoloor foofu la nekkee poids léger 300 000 poids lourd 500 000 de francs CFA 14 janvier 2023 Paraar lii yëgle la combat Papo Ngane Sossokh am na combat le 22 janvier 2023 foofu ci arène nationale journée yi nga xam ne moom la Jax organisé te mburu simple yu bëri war ci bëri Papo Ngane am na ci combat départ bi fii lay doon Ngane village bi la ñu jógee bu ñu demee Dakar Kër Ndiaye Lo la ñu nekk waaw restauration et tout am na fa la ñuy préparé dem stade ticket yi 3000 francs la ku ci bëgg a réserver wala nga bëgg a jënd tamit da ngay oote ci numéro yi nga xam ne ñoo ne si écran bi incha allah rabbi dinañ leen jox numéro yi 77 404 26 09 77 230 46 25 77 126 25 01 77 396 52 81 loolu mooy numéro yi nga xam ne moom ngeen mën a oote pour am ci ticket yi ngeen réserver gars yi dencal leen wala ngeen jënd ñu indil leen ko incha allah rabbi mooy le départ fii lay doon Ngane arrivé Kër Ndiaye Lo Dakar war a jëm arène nationale fa lañ koy préparé incha allah rabbi di ñaanal waa ñi si am combat yëpp doon ay produits lutte simple suñu borom jàppale leen may leen dama jógee fa di ñëw lamb Badoudou 19 20 21 ñetti fan lay doon premier jour ñu tegal leen ñaari saako yëpp deuxième jour bi 75 000 francs CFA troisième jour du poids lourd ñu tegal leen ñaari nag ak 20 000 Badoudou animation bi day doon diggante Mbayang Loum ak Abdou Ngodo mu Ndangaan Samb du 21 au 23 janvier 2023 Ndangaan Samb ay associé waa Jampugum ñoo ko organisé vendre raw gadu 300 000 poids léger yi 500 000 poids lourd bi dimanche 1 million 200
1 million 200 animation Ndeye Fatou ak Dukan loolu mu ngi xewee Ndangaan Samb du 21 au 23 waa Jàmpugum ñoo woote foofu noonu. aca ndak muy Gandiaye ndak Samba Faye SA ñoo fa woote 4e édition tegal gars yi 7 nag ak 60 000 francs ndak 7 nag lañ leen tegal ak 60 000 francs le 20 ak le 21 janvier 2023 lay am foofu ci ndak animation bi day dox ci diggante Mbaye Ngloum ak Maodo Faye ndak Gandiaye bu ñu jógee ndak Mbamloog 21 22 njom ñaar lañ woote inscription yi 10 heures lay démarrer mise bi 1 million 300 inscription 10 heures démarrage tirage yi ñoo ngi koy démarrer 16 heures foofu ci Mbamloog njom ñaal 21 22 mise bi 1 million 300 000 francs animation Faye Mbodj Abdou Ngodou Mbamloog association Ndiop ñaar ñoo woote foofu 21 22 inscription 10 heures tirage bi 16 heures lay démarrer incha allah. te Jaxaaw Siin 21 janvier Jaxaaw Siin 21 janvier 2023 incha allah bu ñu tegaleen 7 nag ak 100 000 francs 7 nag ak 100 000 francs Jaxaaw Siin waaw 7 nag ak 100 000 francs animation lu moo koy animé incha allah rabbi Jaxaaw Siin 7 nag ak 100 000 francs le 21 janvier 2023 incha allah. ati sama gars yi loolu la ñu indiloon seen émission débriefing seen 14e numéro tombé ak mardi le 10 janvier 2023 loolu la ñu indiloon comme débriefing ni ñu leen ko defee à chaque fois première partie résultat yi lañ leen présenté deuxième partie ñu jox leen programme week-end bi ak week-end bi ci teew leen indiloon bu jubee suñu borom la bu dëngee si ñun la di jégalu ñëpp waaw nit matewul fépp tamit liñ jot lañ mën a jàll liñ jotul tamit ñu jégal ñu ko xam ne dafa agsiwul si ñun rek moo tax mënuñ ko yaatal en tout cas di bëggee ñëpp di siyaar ñëpp di leen ñaanal jàmm ak salaam asalaamaaleykum wa rahmatulah ba beneen yoon incha allah